jobi dafa jobi dafa over important gis na anyway fi nga nek ci camp bi ah train la continue alqatar school on stand alka karam alka mitchu karam buma lu ba do ni ale mo tabe do ko say yidi ñinde fal ci ndila jël ñaadi won do ko ngi wolam do ko ti do ko ci last do ko lam last option ci leni ko be may ko be may ma fiñi man tribunal buñ ma la kesuma contract bi man dama ko celebrate. You know why I celebrate? Because dama xamné ñoom baye cool dama am kay baye force yeah benen tribunal ko na asilo ci ci wota la man problème sonalé ni ngal man songa ni ngal man kelé dé non ngom man mëna do ko muta bu fula wala na do ko la ngal do ko kelé ko falo moy an salaire bu ndaw way angi cool salaire bi sa dem du problème dé yes salaire bi ya man dama don jël salaire bu gëna bon ci salaire yi gëna bon la do jël way salaire mo ko di problème dé man may problème wax di contract man na contract bi bax rek yes suma contribution ya way ta beti ya rek ni wo be beti ya rek man awma ci problème salaire bi suma fayé 500 sama ngi cool ni nga dota nga numéro nga 50 euro ki nga galé ko boy and ni ngom tadi boy nekale sen say yes man fofu la ko tiyo na africain bi suma family fofu la ko tiyo na gay because dama xamné boy wala yow bala mala régler dafa fekk man ma tok fi tok bu jak dama la yone 50 euro may la suma wadi tiyelim bobu boy bobu la am boy su doye mo mulo la su doye boy yena xam boy yes man dimen o fi bu jak ya wona sax ele model wat gambia dama ñu rewa bo xay bi ci sen choono bi wat choono lu mëna gaay man choono bo duma fa fekkal man gaay 50 euros su ñu ya su tuti bari na bari wut sen affaire la su len nexe bu len jël waye man suma yoon problème africain su ko len digante sax su problème famille du ko len digante sax do ma ko sama ne problème bi la amale la leno dama la ko solve fal because lan la man ma ngey jël salaire bu bon because dama bëgg sécuriser suma document tété lool mo raté sécuriser suma document yeah tribunal bi buñ bindé suma lawyer bi ñu ko né wa jor mu yone ñu contrat am bi mu yone ñu court bi court moy every year li nga liggé ci dëkk every year 300 bi am son jëm des jours li nga di daf dé bi na ci dañ ko def ci biir court bi lo contribute yeb mo ci biir court bi in a year yow ñana nga contribute ci biir dëkk bi da 10000 da 12000 da 13000 da 14000 da 20000 da 22000 yeb ñu ko bina ci court bi fo le bien mi am court dem la ngeen la té ñu am court ñu explain everything is included yeah bo moy court bi nak because court sa taxe ak sa living ak sa salaire yeb la gaay dé bolé tu gëñ ñu def ko ci court bi comme bu féké né ya ngeen jël every month ya ngeen jël 1005 understand every month ya ngeen jël 1005 tax bi bokul fa tax bi mi every month ya ngeen jël 200 300 400 depending ñaan nga nekati an ñom su ko dé calculer dañ ko dé calculer dañ indi tax bi indi salaire bi bu sta parlement du nek ci bu sta parlement dañ ko dé indi bolé ko rek ñu def ko ci coup bi lolu nga dé digalé at bi ligéy na 22000 ligéy na bo ñu ngi am ci alerté dañ ko la da fu ma sura no bi ñu way jaw la ñu mu fexone amuñu gënaaw amuñu afrika amuñu mboka afrika bro ñu ne de ligue xaliss fi nga xam dina foye ba ñaka suma de boy ne diiw ba ligue fi xaliss ci ngi ci ko wala ay tati sonti taw yow tati sonti taw sa dina diya yow xala ta lu gambia yow lu suma gor yow lu sonu sax sa lay yow tati 1000 euros soko waré wé ci gambia lu ñaka 20000 euros soko waré wé ci gambia lu ñaka yebé rek way holal de gila fi ligue bobu ni sax ñun half of it sax dañ ko dem mëna am suñu account fete ñu so wul dem dem ko liwe kala na ci ci sax xale na ci ci ñu bu rool sax suma bi mo defali dama bëgg jël sare indi ko way do mëna understand bidaay wala talay way bu tissé ci at bi fi bala nga xamé rek ni ligue xaliss xara bi at bi jé ñu yoni la sa cour bi nga xol sa cour bi ñata nga contribute ci at bi ci nga xamné bu do nga ligue xaliss yes yo holal ni jigni ak salaire bu bon bu ñu ñep ak salaire bu bon duma lu tiimu ni
at the end of the year suma salary bi dafa suma coût bi dama né tok ma gis ay 13000 ay 16000 15000 mani jé mani ñu ko robé du dem jotté hans bi fa ndu ba hans bi fa ndu ba at bi ma liggé na 15000 euros 15000 euros nga multiply ko ak combien dara ci right now suma bro lolu ñata la bu mu ko di jamal di boy are problème on est siabé ma ngi clit ye dou ra tribunal dé bu ma wayé suma cour la gay soxla rek ma tok suma nek di celebrer boy da nga ré baaj suma waji ni jaarana yes court house buñ ma lété suma bourse paga bi ñu lañ ma suma cour bi 3 months bourse paga last 3 months moy suma last 3 months suma jox suma pc ñu lay ma lété ak suma cour bi ma yolé len cour ñom bénn cour lañ ma lété ma yolé len 3 cour pour wolé len suma wax yi ñu dëkk bi ñu fi yaaga rok yes ma yolé len 3 cour pour ñu xamé non suma waji say waji mu ngi téw ci dëkk bi nit lém lo xam ni mu ngi daan doolé affaire mo bokku nu mu waré rek waye mu ngi jëm way gisulo because suma cour bu mu dem man xamna ni dama am kayit xamna ni azid mom duma am fay fees ni bobu mo xamna bobu duma ko xam waye 2 years wala waniya bobu dafa ñew because of lan suma liggey bi suma contribution bi suma togay bi itali bi lolu moma li tutat ay ma tok suma loyal di call mo dama suma waji am ko kayit ay man ko suma waji yow lolu mom ay ma ko xana bi len contane wat rek waye kay man xamona ni li mom lima don sentu la mu ngi ñew ko lolu mo tax ñu la wax ni ji ñe sa asalo bi di bu ko fa tiyé fofu rek ni ñi jéman ta nabru dawe karaw ba bien tu tay pa lone te lay pa lino na ok boy ci na so su ko yami ok ko mane ak boy ni na nga gis mo kay ko ko ma gi ligue mon falé wa wa ko ra ngey ligue ligue afta da ngey to mane ko sumo waji do kay do fop mu ñew bi la wala ta lay kay bi am na ñëri pour yow nga avoid ce kay bi mu nekk ci problème so bro da so amé job continue ko nanga nanga ko fop